Je dis gâtez le victoire. Go! Dans le genre, Kerry a gagné now. Nous lui pousse, de force à porte de lui. Nous lui force, Kerry a gagné now. Khalay, il est en train de se La Coramazelle a gagné. Dajirao, Rezabi Warul Dam. Rezabi Warul Dam. Dajirao. Xalé yi ñoy indi sen ndawtal ta xeer ba xeer ya ngay naw de jireu yow sa télé bi mo Kerry a gagné now. Harmonjor masana rien là que. Mais boy, lira fait tout. Mais Rezabi, mon nez roule. Rezabi, mon nez roule. Khalay, il ne l'enchaîne d'autal. Rezabi, mon nez roule. Ah, on est là pour jouer, fils. Je vais aller jouer, fils. Je vais jouer. Je pousse tout dit. Je vais bien assez bien. Je vais bien assez bien. Cholo. Dai di Raul. Wow.
information bi boy dañ len téssu porte bi ñu xaar ba sonu mënu ñu ñu forcer porte bi dañu dugg par force. L'information moy xamna né dañu bëggoon dugg mu ciol ñu né dañuy forcer gendarme yang lain tak gendarme yi ñu lan delu gendarme yi digal gendarme yi ñu lan delu ba legi gendarme yi dañ lan baña jël gendarme yi ba do auto mo pa ci rek day jëw li mota carte woor wa duñu bëggoon forcer duggu ligi forcer dañu bëgg forcer attention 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 oh. Attention xamna ni duplex lañ koy def xalé mo la jëri sam ba xet ba paré day jël raw day jël raw day jël raw day jël raw ya bëgg événement bu ngeen ko koj tamit ci direct radio bi porte bi la xalé yi bëgg duggu da kaw fi ñu ngi fi estap ñu ngi ci estap bi ñu ngi ci estap bi dafa mel ñu ngi calme nank nank ñu ngi calme mais attention rafor ñew na ni ngi calme doudi mais dafa melni rafor ba say saw lak ki wala ko rabajal bi guddul re awa bari awa wa awa bari waw fi mo nek salante xer at la ko rabajal mo fi am ba nga ci buntu bi xalé yi ñoo bëgg forcer porte bi duggu commencé sandi xeer la cromagel tak ñu ngi sandi war xeer malit bi ñu ngi sandi xeer ñu ngi forcer porte bi duggu ñu ngi ci porte porte 3 bi porte 3 grand porte bi fofu lañu nekk de gendarme bi nekk ay delu len dana ko delu len ñu leen di dakh bi ñu leen di dakh bi pour delu wa da leen di genné da leen di genné ñu leen di genné wa ñu leen di genné mais batay xeer yaangi naw way la kere mazel ci bir estar bi la nek mi ngi xeyn amna ay blessé tamit wa amna ñu seen bopp toj waaw ba legi xolal ñu ngi yëkëti seen loxo ne dañu bëgg duggu rek ñu ngi yëkëti seen loxo xolal ñom ñep yëkëti ne seen loxo bëgg duggu ñom ñep ñom ñep yëkëti na seen loxo bëgg duggu dakhat nañ leen ñu ngi daw ba duñu gañu oh oh ñu ngi daanu ñi ñu ngi tepp ci barrière yi oh doucement wa ñu ngi tepp gënë waat nañ leen ñu ngi leen di gëna xeer ya ngay nawaat xalé no dafa melni xalé yi dañu bëgg nak duggu ndax estat bi ambiance bi nekk ci bir nga nekk ci bir di dégg oh oh xamna lolo len excité lo pour ñu dugg gendarme yi ne wa do ji rew xalé yi dañu bëgg dugg ñoom dañu bëgg dugg da nga ñakaroon ni ku ñew fi la dagay dugg